billahi wallahi dëkk bi metti na maa ngi nii yoruma fukki dërëm te sama xat bii nii dama ko war a sàkket lii sama fii nii lépp dama ko war a sàkket te maa ngi nii yoruma dërëm te sama doom ji moom dégg nga maam tekkiwul dara dox rek lay def dox rek bi ñëwee ci dëkk bi ba tey dox rek fi tool jóge naa réewum taax waaye fukki dërëm andiwuma ko fi te tabaski gaa ngi nii jub si na maa ngi bëgg xar bëgg xartum am ma njëg la ah xanaa dañuy jéem a jàpp ci yàlla rek muñ daal lañuy jéem a def xam naa wala ñu tal ko ci kurus gi rek xam naa am na wér da yooyu maye xar xam naa laay walaay bég naa ci yow. laa ilaaha illallah ci nga génn neex. maanaam dégg nga maam da ngay dang di dem rek foo jëmati. kër maman laa jëm nii. maman kuy maman. ba ma ñëwee ba tey seetuma ko. kan mooy maman sa yaay. sama yaay waaw dama wax sa yaay nag loolu laa namp. waaw maman loolu lépp benn la li ma namp nga may wax. loolu lépp benn la. waaye ay maman ak ay yooyu noonu. fa laa jëm nii xam nga yaa ma gën a xam korité bi dew ma fa woon ndax corona bi moo taxoon. loolu lépp dëgg la ma mën koo programme si tabaski bi yóbbu ko waaw. waaw léegi mën ngaa dem. déet dem ay demee. dégg nga maam da ngay tàggoo. waaw ay naa la demal. déet dem ay loxo kese da nga ko mos a gis yow kay demal rek demal. damay dem dama ko yóbbul teranga déggoo ma li ma la xanaa. teranga dégg nga maam teranga. dinaa ko yóbbul jasnees yóbbu ko mbiri tabaski. gis nga suñu tool mbirum tabaski bi moom ci loolu nga ma fekk may wax nii sax. man loolu di jënc ma ko de xar ma dégg. maa ngi bëgg xar suñu tëma am ma njëg gi. kan nga xar fu ma jëm yow mii. kan nga xar ak xar. yow mii laay waxal xar ma kaw ba suuf naa ma ay xatu. demal fa ngay dem te ñëw rek. xam nga boo ñëwee mën nga fi fekk ma. da nga indi kuy fii tool yëpp ma doon ci pour jeex nga naa ma ay xar. loolu lépp dëgg la demal. xalal demal rek. maa ngi ñëw de. waaw doxal rek doxal. man ndekete am naa lii. la ilaha illallah. xaaral ba ñëw man dinaa def li mu wax waaye xamu fu ma koy jëlee nag fu ma koy jëlee moom a jaaxal xanaa ñu négocier rek négocier ak moom. waaw. fan yii war nañu waxtaan de. la nga xew. sa papa ni nga koy atta ñàkkale ci koñ bi nii. oh Fapal bi xanaa xamu ne kooku moom dafa leew. dafay yëgoo loolu de. dafay nekk ak ay nawleem. ni nga koy def gisoo fi benn morom bu ko fi traité papa. moo ma bañ. xoolal ma kii bi ñoom ñëpp ñu leen jëndal daal si gaaw ma jëndal ma. kenn ku nekk li nga toll. daa war a liggéey moo war a liggéey mu jënd ma si tabaski wax ma bëgg ay sibaaboo. yow doo liggéey jëndal sa bopp ay sibaabu. man minaay ban laa bëgg a def te dañ maa daax. waaw boobu bëggee ñu ne barke ay daara ca ay lii ngay jël ay croisé ngay jënd. yow kay yaa ngi noonu rek. yow mënoo la am si gal yi xam nga ne man damaa garaaw. yow yi doo ci am ndax du respecté sa papa. papa bi mooy jaay waaw lax sa jox ma léegi sa yoon nekk si. wax naa li ma xam rek. ma wax daal nanga sa yoon nekk si. wax moom anam sax ma daa mel ne gis ma xëy ba léegi gisuma. ba ma xalaat. wël ko xam nga yow yee. da koy wëri kooku parce que yéen ñaar yéenay bokk ni. waaw wël ko la. Fafaye. kaay. ah. ak moo doyatul am xorom nag. waaw kaay jeex. waaw. yéen a ngi toogam. yow Fafa kaay be. kaay taxawal li la. li sa tala la di. mooy tigee. ñànku nag doo jaay xaaral ma teg sa tala xam naa ne yow pare gopp pour laaj ma. waaw. lu nekk si biir lu nekk si biir. ndox moo nekk ci biir sa tala bi. xoolal li ma la wax li ma la wax ba pare teg ko nga teel ma ko nga teg ko. noonu lay def lu nekk si biir. boo si maa tay lu nekk si biir. ndox moo nekk ci biir. foo jógee yow. man ngeen laaj ma jóge. waaw. maa ngi jóge ca duus ba. dafa la def. ñànku dama doon day laaj nan lañ ko mën a laajee. dama doon day. yow papa yow mënoo ma jëmale sa bopp ma bàyyi sa foofu bëri bi papa yow
xoolal sa jógeel bi fii meloo ni ngay jàpp di fuub suba ngoon nga fuub tisbaar timis takkusaan di fuub leen yow lan laa wax ak yow léegi nii waay tee nga ma bàyyi tegee gu ma de da nga wax ak moom dama wax ba sonn da nga wax ba muy xam nga yow maanaam la bëgg gis nga yow li nga nekkee maa la ci ba danga may déglu rek damay déglu ma wax ak kii danga wax ak moom waaye dinaa wax ak yow kii danga kaa war a teg place am tegoo ko place am nekku ci li mu war a nekk waaye yow mi nekku ci li nga tey papa nga da ngaa war a joxe un bon exemple yow kii sa baay la amoo droit di ko manquer de respect sànq laa way mais fii foo xam la ma tax ma wax la ma amugu ma Chicago yóbboo ko ma sa bëgg ko ci mu ñawal ma fa fa ne tabaski bi gis na noonu ko koy waxee waaw doo xam moom daal yaa ngi ne wutal na ko la xaltu ba ma juddoo ba léegi mosuma gis wàll la fi jënd loolu sa yónnee sa fuu gi papa bàyyil boobu wax nga insisté papa bàyyil boobu waay sali ma waay yow kontaan nga waaw dàq sa baay war ngaa kontaan de xam nga lu ma tax doo am ngërëmu baay de mel xam nga lu tax may def doo am ngërëmu baay lan la tax ma koy def lu tax nga koy maanaam xam nga dama bëgg mu wutal la jas ñal nga dem sa bëgg ko ci mu ñawal la wutal ma jesner waaw lii doo ko xëy loolu mën naa ko régler sama bopp sama man la concerné waaw wi ma man la concerné man dama kaa régler togal añ bi maa ngi ñëw waaw demal ta ñëw dégg nga dara neexuma sa de li nga jógee dara neexuma mel xoolal maa ngi ñëw rek bàyyil wax ji nag yow demal ta ñëw xool mel dégg nga waaw ñëw yow man ak yow ñoo fa waaw man la xoolal golden boy baa ngi nii bàyyi sama doom jaay ngi noonu par na de taay da ngaa xew de xool ma ah yaa xew ni na andu man dem dama lay xaar ba son bis ma ne waaw loolu tax naa loolu tax fekkandi woon affaire yooyu loolu dem bra génn naa mais gisuma la de dem waaw dem man maa yoon fii yaa naa sa gaale yaa naa sa bundu gaale noonu dama teg sëm bi nag xaaral ba son ñëw leen après mu dugalaat ko ñu ko den bàyyi sa loxo gaañ wuy ma mais keroog suñ keroog suñ koñ waaw non benn ko ñoom Abdourahmane waaw lu fa xew rek waaw Abdourahmane waaw rakam lañ doon génte quoi léegi benn nag bu soxor lañ jëndoon foofu nag bi xam nga nag menn ma waaw benn nag bu ñuul kukk nag bi di yëngatu noonu di yeew ko noonu nag bi jékki-jékki rek ñu bëri bàyyi ga laay na mën na koo téye quoi bàyyi bëgg xew yooyu rek waaw bàyyi ga laay bàyyi bëgg xew yooyu xam naa ko dafa ñeme engagement pas galaay ne day téye nag bi nag bi yenu bàyyi galaay yow gars yi yaakaar da koy dañ ci miir bi bàyyi galaay nag weeg bàyyi galaay nag bi sànni ko ci maire yi xooli soble waaw léegi da nga dégg maire yi xooli soble bàyyi galaay ba li nga defaay da ngaa bëri caaxaan man bàyyi sa tur bi la ko nag wee dégg léegi bàyyi galaay foofu la mujjee waaw foofu la mujjee keroog kay damaa réew son quoi loolu quoi pourtant bàyyi galaay keroog romb naa ko fee rek mu toog de engagement la ñeme bu gisee mbooloo nag lu mënul am salaamaaleykum noonu la mel loolu mooy sama gaay naw lo waaw daf nga raar naka mu defi jàmm naay nam naa la gars nam naa la ne am jàmm baax a baax si loo nekk naka mu nekk non man ñëw naa démb quoi tabaski bee tax ma ñëw démb nga dugg si waaw démb laa def teew nii ana maire bi non waaw maire ma nga fa xanaa ma bàyyi sax nee na xam naa après demi dana ñëw bu soobee sinon nag naay yéen am jàmm ba sonu ci yoon bi affaire yooyu sonu ma xama rek waaye yoon bi xaw naa xadde nag yoon bi li ngeen doon ubbee daal non nam naa leen de billahi yéen am jàmm baax tey ne mooy neex waaw temps yi si loolu nekk toog ni toog rek bàyyi ni ko toog xam nga dëkku Sénégal mooy loolu jéema leen dara sax dara xam nga rek joxe ñu jël de am dee na war a nekk si dara rek comme isaan bi ñu jaay ne bokk non comme teg sëm bi nii sax non comme dañ daan jaay isaan bi école tëj na defatoo leen dara 3 mois yëpp ngeen bëgg a tëdd ko jug rek tëdd ko jug non loolu amul benn sens dee na war a yëngu si dara waaw raw de isaan bi tabaski baa ngi ni di ñëw te paaloog maire bi dana soxla dara xam nga la isaan bi école bu tëjee jàng leen seen parents yi jàng leen def loolu waaw say conseil nga dégg ko dafa camembert quoi non man non da ngay déglu ma pare bàyyi ko mu àggale da ngay bàyyi mu déglu parce que li mu leen wax ni yéen laa ko njëriñ la quoi bàyyi ko mu àggale yéen laa ko sañ wax boo leen ne ko yeneen saa yi mooy loolu si yokku maa ngeen wax sax yéen laa ko sañ wax maa samay conseil boo leen wax kii mënuñu ko xam rek mu ñëw fi bëgg a non xam nañ sa paa xam nañ sa mère waaw loolu dëgg waaw loolu am mënoo ñoo jaay lu amul quoi xam nga doo ñëw fekk ñu fii ñu toog naa ñu ay dangay liggéey nga ni nangam xoolal yow boo dee liggéey nga dem liggéey ñu ne élève nag école bu tëjee am nañ droit toog gisam ñoom ñu neexee waaye tamit ngeen def ni dafa boo ñuy conseil nga téye ko nga conseil ko sa bopp moo sa gën papa ak sa yaay isaan bi soxla na ko ñu ci vacances lañ ñëw buy liggéey waaye di daal li mu leen war a wax ni dinaa leen ko wax am benn problème collègue yi soxla nan déggoo sax man ak yow allo MC naka mu si loo nekk yaa am jàmm
instant bi ñëw naa tey suba conteneur bi ñëw na waaw léegi après bu soobee yàlla si kanam après man dinaa def jële ko instant bi maa ngi doog a dem teew ni damaa sonn nii xam nga sama gars yi laa seet soon nii waaw baax na si kanam ok merci waay non naa mbee laa dégg mbee. mbéy la. mbee xam yow kaay nii. lu fee indi xar mi laa ilaaha illallah man la. soxna Xadi laal ma man lay laal de ko mbeñ ba xam. daa mel damay gis xar mi lu ko dugal ci kër gi salaam. laa ilaaha illallah lu indi yàlla. xar mi xar ma. xar mi ñëw andaale yàlla waaye xar mi de maman moo ko may papa. ma ne ko moom xar mi fu mu jógee ma ne maman moo ko may xar. moom may sama yaay may xar mi papa waaw. sama yaay moo ma bëgg moo ndeysaan may am na guddi yi may dund ni déggoo ma de papa la ko may suñu doom. kan papa waaw. papa maa ngi moom ay xarit la loolu am fenn. papa ñun ñaar jubóo nañ soo xar moom mbote la. mbote mbote la de. kee de boo ko tëbaskeewut dégg nga maam koog ngay dégg doo dégg mbee de lan ngay dégg. kee boo ko tëbaskeewut laa doo dégg koog la mbee laa koog ngay dégg kon wéro xar mi. xar ak ni ma mel fii si dëkk bi. ma jugee Dakar ñëw. yee nga naan ma xar mi xam nga lan lay tabaski. nit ñi dañoo xam ne ponkalam ko yàpp bëy ak yàpp xar yow dégg nga maam da ngay rey rek togg la ngay togg damaa reyu ponkalam xar laa bëgg. dégguma dëgg dégguma laay yow la foofu la ñuy xaar yow li nga nekkee nag fi yow mii laay wax sa bopp laa wax dégg nga ko wax sama bopp. yow mii laay wax sa bopp nga naan fii la xari jaar yow wax bi du nii rek ngeen di def yabaate xar mi moom laay tabaskee laa wax wax bi du fii man a yow sa biir la. ci biir la gis nga boo indiwul xar. dootoo ko def doo gisati liñ du rafet. doo gisati ndigg lu baax li rek ndigg lu baax li dootu déclenché yow xam nga li ci ndigg li moo boo téye loolu ma téye ndigg li si kër gi ne doo joxe. waaye yow saa ndigg li rek fii maa ndigg li yow xam nga kii laa wax kii yow xam nga ma xoolal rek yow xam nga ma yow yàgg ngaa yu say doom yu daate waaye ana lu fële yow cim xam nga li ci ndigg li yow du maa rus loo demal rek Sénégal lii moo ko tax a boo yoree sab jeeg dootal dara nee na la xar dégg nga maam jas neer te loolu yàlla tegu ko kenn réew mi metti na réew mi moom